alhamdulillahi rabbil alamin summa salaatu wa salaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi wallahi kàddu borom bi subhaanahu wa taala dëgg rek lay doon. kullu nafsin daiqatul mawt. ñun ñëpp ku ci nekk ci ñun mu ngi xaar bésam, mu ngi xaar jour boo xamante ni ci lay tàggu àdduna, ci lay tàggu ay mboqam, bés boo xamante ni ci ngay génn àdduna. waaye nag xamuloo kañ la, xamuloo fan la, xamuloo naka la. moo tax ku ci nekk ci ñun war na laaj boppam bi maanaam naka lay dajeeg boromam subhaanahu wa taala. kayfa sa talqa allaha subhaanahu wa taala, kayfa sa talqa rabbaka jalla wa ala, rabbul ardi wassamawat. naka ngay dajeeg borom bi subhaanahu wa taala. dama mës a dégg benn cheikh di nettali, ma bëggoon ko partager ak yéen. madinatul munawwara mooy ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy def dars. maa ko dégg muy wax mu ne daam benn xaritam dañoo demoon suuli. xam nga baqiya mooy fu ñuy suul tey ñi gaañu ñi, mais saxaaba yu bari fa lañ leen suul radiyallahu anhum. neen dañoo suul ba pare te dañuy préparer bu ñu suulee tamit ay néew ba pare dañuy préparer yenn pax ndax ñii di ñëwaat après. nee na xaritam bi mu ngi ànd ak beneen xaritam, déglu leen bu baax. donc ñaar lañ, ñëw nañ ba ci ndeysaan benn pax boo xam ne gas nañ ko pare defaral ko laxd. nee na moo xaritam boobu, nee na xaritam bi ak bi maanaam xaritam ñu ngi taxaw noonu di xool pax bi ndeysaan naan chet mais niñ ko gasee rafet na, lii dafa set wecc, xoolal nuñ ko gasee, xoolal laxd bi. julli tisbaar la, ñoom ñaar ñu taxaw di xool. nee na julli tàkkusaan xaritam boobu lañ fa suul. xaritam boobu doon apprécier pax bi, ndekete moom lañ doon gasal pax bi, moom lañ ko gasal. subhanallah. bii sam benn xarit boo xamante ni jàq ji lay julle moo ma ko nettalil. nee na benn mbokkam dañoo amoon dëj, ñu déplacé wu, benn mbokkam déplacé wu dem ci dëj bi ànd ak beneen mbokkam tamit, ñaar lañ ñoom it. nee na bañ ñëwee di xaar pour waajal, mooy pour préparer kooku noonu, mooy le lendemain, mooy ci suba si, ci ëllëg bi. neen nu ñu nekkee noonu ci guddi si, beneen xaritam bi bopp bi di metti, bi maanaam mu feebar. ci feebar boobu de ba ñu yeewoo suba fekk ni gaañu na. moo kooku ñu demoon seeti pour sang ko, ñoom ñaar la ñu sangandoo. ñaar ñooñu la ñu préparé ndoo ñaari néew, ndekete moom ba muy dem moom néew la woon daanaka. allahu akbar. moo tax kenn xamul kañ ngay wuy ji sa borom. mbokk yi àdduna bi dafa gàtt, naam daw bi bari lool, waaye loo mën a occupé ak loo mën a daw, loo mën a ne, na nga fàttaliku bés booy dellu ci yàlla. moo tax nga war a def lu baax, war a julli waxtu, war a wéetal borom bi subhaanahu wa taala, moytu bépp bàkkaar boo xamante ni mbokk yi da lay sori loo yërmande yàlla. nga moytu lépp loo xamante ni moom mooy njabar, mooy dem ci gisaanekat, dem ci seetkat, waaw mooy bokkaale yàlla, di sujootal nit, di ñaan nit loo xamante ni yàlla rek a ko am. waaw mooy bañ a wóolu borom bi subhaanahu wa taala. li ñu war moom mooy topp alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi bàmmeel dafa xat te yow rek yaa fay des. alal du la fa fekk, doom du la fa fekk, contrat du la fa fekk, bâtiment du la fa fekk, say militaire ak say président, say ñi nekkoon sa ginnaaw duñ la fekk, say taalibe duñ la fekk, yow rek. kon nañu waajal bés boobu, kon nañu waajal bés bu ñuy dajeeg suñu borom. wattaqu yawman turjauna fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. yàlla neen nañu waajal bés boo xam ne dañuy dajeeg moom. naam bés boobu mbokk yi dina ñëw, xamuloo kañ la, fan la ak naka la. kon nañ ko waajal, nañu tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala.